أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. maa ngi nuyu sama sëriñ bi yëpp seen taali bi mu commencé secret bi mu soog a dugg waaw tuuti bi ma force seen sama sëriñ yi ak seen ginnaaw boobu lay partagé bon wujudul maal iddata salasata ayam pour am xaalis yi 3 jours ok Allah am na ko de woo ko ne la Allah am na mais ñàkk xam la rek ñun ak barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun nañu amul yëpp yow mais ça on commence après dinaa jaari ci français ma commencé wolof d'abord hein. waaw comment ba wolof bi pare après nga def français. yow ma talata hein. yow ma talata juuli la du bindi de mais la plupart guddi comme nii laylatul mun na ko laylatul talata ça veut dire mardi soir mais jeudi yow ma taal pour que nit ñoo xam voilà mais xam nga suba moo mardi da ngay def ko tey quoi parce que laylatul voilà la nuit du mardi ou bien la nuit du mercredi laylatul mardi la nuit du mardi. Du mardi le lendemain mu nekk mercredi. C'est la nuit du mardi. waaw c'est-à-dire le lundi bi ci guddi. voilà bon laylatu boobu da ngay julli sa ñaari raka après salam astafurlah 100 salatu ala nabi 100 ala bambara day waxu salatu bi bakuru saba xam nga si jigéen ñu préparé si village ñu indi ñetti xeer voilà bii nii ñetti xeer la xam nga bii day indi dara de bii allahumma salli ala sayyidina muhammad ala kadri hubbika fihi 313 après salam après astaghfirullah après salatu ala nabi tu fais ça 313 après alam nashrah laka sadraka wa wadana anka uzraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab tu le fais ça après salatu tunjina allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tama ala sayidina muhammad alladhi tanhul bihi al uqd wa tanfarij bihi al qurb wa tuqda bihi al hawaij wa tanalu bihi al raghaib وحسن القواتم ويستشقى الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. انا comme do xaji fi mais si ma waxo tur bi gaay dinañ comprendre. Tu le fais 7 mais bi da am loo arrangé la boobu ngay def si nga neexee nga defal 7 si nga neexee nga defal 11 ou bien nga defal 41 ou bien 100 yow si yow lay neexee nga choisir. mais bii nii pour bii seulement 4444 kadduwaay xawaaji la si nga soxla yàlla nga bëgg dama benn affaire dama bëgg régler ko léeg-léeg solaatu tunu ngi na 4444 tu le fais une seule benn place jugóowul alaw day tontu la voilà boobu moo nombre bu gànne bi bii na am naa tootam bi de mais comme man wax na man dama ragal tootam am naa de am na benn yoon yi ni ki mar bi dinaa ko indi inshallah ñu ñaan yàlla mu may ñu gudd fan parce que xam nga loo bëgg si secret est-ce que man kese mën naa defee tout ça mais may nit ñu njëriñ ko bala ngaa dee loolu moo bii ni parce que xam nga ku nekk ku jokkoo secret vidéo xam nga bari naa defarkati vidéo mais am na yeneen seen ité pour que ñu am client mais ñun suñu ité pour que nit ñu njëriñ ko parce que duñu mënu defal lépp sinon sëriñ kese boppam soxaloo client man ma wax la si boppam lay ñaan client mu ñëw client coono la loolu lay wax si mu ñëw tey du mënul defee sa laaj mu ñëw sinon man mun naa ko zuku watin am naa yooni zuku watin da ngay defaroo da ngay commencé da ngay binti samedi defal saraka dimanche
dangay lundi guddi boobu commencé dimanche soir boobu 7777 nga defal ko jour boobu lundi mardi mercredi jeudi si amul 400 000 francs vendredi da ngay jot am naa ko mais si yoon laa wér amuma boobu si réseau de geme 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 si mun na la wax ne ban fan yi si man wax ko jokko na 350 si secret kese man ko soxla ñaar lay joxe kii mu jokko la boobu comme da nga am 400 000 jokko ma 50 000 waaw 50 000 ma jokko la parce que avant que mu dee foofu amin dem naa ko gis ko bon léegi boobu ça c'est laylatu mardi ça c'est lundi soir que da ngay def bon si c'est mercredi ça veut dire mardi soir pour avoir mercredi parce que c'est là si c'est les arabes si arabe yi guddi moo jaata ba fekk jour mu ñëw loolu moo tax ñu wax ko laylat si c'est comme demain c'est vendredi tey moo vendredi guddi am na mu ne ma voilà da ngay def allahumma salli ala sayyidina muhammad ala kadri inayatika bihi 313 après alam nasrah bismillahir rahmanir rahim alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma al-usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Tu le fais 100 fois. Asra du kawsar asra de majum balad made bismillahir rahmanir rahim inna atainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tu le fais 100 fois. Salatul tunjina, tu le fais 7 ou bien 11 ou bien 41 ou bien 100. Ce qui nous yombe là. Tout ça, c'est après Bini, 444 mois. Même 313 Salatul tunjina. Day indi la secret mais da ngay gis Kéman alors day won na Kéman def na 6 mois maa ngi door bi ma gis naa fekk naa sama bët si ruhaniya bi wallahi Bini gis naa ko gis nga kan Bini ma wërdi mu won ma ban mu ma la fan la damay liggéey fekk naa heure boobu dama am sama magasin damay jaay gerte affaire ndugub bi affaire yo ak haricot comment on dit ça ñebe léegi nii benn femme boobu moom day ñëw jël gerte si man dem saafu jaay mais benn naar mu gis ko libanaise nee na dama bëgg sama comme on dit tàngana fii tàngana loolu la voilà dama bëgg jokola mais ivoirien day wax cios dama bëgg jokola nga wuti keneen mu séeré femme bi mu ñëw expliqué ma nee na parce que yow laa woo parce que man jigéen la si ma gisi nit yi du mënu defal ku ba ma jël beneen nit yi bàyyi sama magasin bi kooku sax mu lekk kaas bi mu dem yoonam ma ñëw ma ko jour bi ma ubbil commencé ma gisi benn waa ji comme maçon daa moo show maçon bi bu noir boobu voilà mu ñëw tekki say bagage am bi ci kaw sama kii ni fekk na moom moo premier client nee na est-ce que am nga benn client ma ko amuguma man ma premier client nee na waaw ma ko joko ma omelette ak café ma joko mu lekk nee na fii da nga am fii da ngay reçu fii mais da ngay sonde ñetti weer kon da ngay sonde mais fii ni kon da nga am beneen jusqu'à da nga am ñett sa bopp mais nga muñ première chose si nga gisi comme c'est que ñu wax ko baale ma ñu wax ko caga mu ñëw ne mu ñëw wax la may ma dama xiifu may ko si nga gis mandikat mu wax ko may ma mayu ko mu expliquer tout ça là du ñoom man la xam nga loolu leeru du ñoom de man la mais nga muñ ma commencé mois boobu si affaire bi mu commencé marché femme boobu ñëw dak ma et puis moom wax ko man maa jël sama xaalis dugal moom man damay liggéey verse ko 2000 chaque jour mais man maa dugg sama xaalis léegi ma bañ mu indi beneen personne doxul parce que à l'endroit boobu fekk na 24 personnes jël na place bi doxul man ma ñëw ñu waxuma kër bi nii nga jël nii nekk bi nii nga jël nee na da ngay liggéey du dox ma ko dinaa dox mu dox du sa law xam naa loo def léegi mu ñëw baal ma ñëwaat léegi ni ma commencé liggéey ak ko xam nga loolu la waxoon nee na nga muñu ma dem ci biir benn jour mu ñëw
man faate na mais indiwu dara de daa ñëw boppam ñëw toog nee na xam nga ma ko xamuma la mu laaj ma yow fii quel jour it ma koy varié yi da ngay fen waaw yaa xam nga fan laaj ba ko daal te Guinée est-ce que xam nga man maa jaari keroog man xam na man maa gën a xam ne nee na ah yaa ngi góorgóorlu maa ko maa ngi góorgóorlu mais dinaa de ma femme bi si ma bëgg marché mu ñëw dax ma sama bagage yëpp mu ci bi ma dem toog man maa ñàkk mu defal ma ñaari yoon ma dem bon léegi ma def troisième fois mu dax ma le man maa ko c'est que man xam naa du ma réussi fii am naa sama benn xarit mu mere ma ñëw expliqué ko kooku moo mere sax mu yàqu l'endroit kii mu ñëw sama ginnaaw daa tàkk dafa tàkk bon daa tàkk saafara moom moo ñëw nee na bul débatté man yàqu naa ko ma ko man maa ko nga yàqu nee na man yàqu naa kooku sérieux la parce que comme damaa ñëw expliqué femme bi jox na ma dàkk na ma mais moom ma xam loo xew mais man xam na loo xew loolu moo tax soo tuuti diina bi déwét naa ko loolu lay wax leen sàgg rek nga sàgg bon laylatul khamis jeudi nuit mo mardi mercredi soir allahumma salli ala sayyidina muhammad haka qadrihi wa miqdarihi tu le fais 313 nga defo bismillahir rahmanir rahim ana sifla wa fatuhu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba tu le fais ça salatu tunhina tu le fais 7 ou bien 11 ou bien 40 ou bien 5 inshallah xam nga mustajabu si yow laa ne kii tamul am 100 000 xam nga si nga jokkoo secret si moom 50 000 ne obda seen bi wax na di nga am kat mais alors day jokkoo secret nga taamu am mais nit mu taamu am million kooku dina am ëpp million mais nga sàkk mais billahi si nga def ni ni yéen da ngay ñëw seedema fii jokkuma leen loolu ko jokkuma leen fii pour que ma siiw damay jokkoo parce que dinaa dee bala maa dee alors dina ma laaj jox na ma secret est-ce que baaxa nga si ni loolu moo tax ñu jox ko secret sinon du question de ñàkkuñu si secret voilà maintenant je vais vous expliquer en français. C'est que non, vous expliquez tout ça. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Exactement, et après on passe au français. Wax na leen fii Yaasin maa ngi si Yaasin di nga bëgg wërdi Yaasin da nga bëgg jàng Yaasin da nga ko Yaasin set mais am na yeneen da ko Yaasin bi yaadi Yaasin nga soo ko wal Qur'anil hakim 7 fois ok yéen da ngay xam loolu pot la quoi voilà yi ngay wax 7 fois. waaw Yaasin 7 fois. su ko naa commencé Yaasin. anga boobu kot la. boo ko nag ma jokkale leen sinon sëriñ yi du ñuy wax leen boobu de. dana ko jàngal Yaasin. dëgg la voilà. maintenant bii nii. nga doy xawaay ju bu fooru la bu yëpp la. bii nii def na 4 ans maa ngi def xam nga man damay wax leen man damaa ragal tol sama kii ruhaniya mais bii nii kon ñeme naa ko parce que defe naa da ngay jàngi commencé premier mumbin nga tagaw premier mumbin nga jàngi jusqu'à premier mumbin deuxième mumbin ak troisième quatrième mumbin cinquième sixième septième nga tagaw fii fekk na arrêté nga sa bouche boobu mais bulu jege bouche yi dara de parce que bouche yi defe seytaan bulu ko jege leen bàyyi leen espace man damay arrêté sama bos bouche bu ndaw moo gën a baax nga defa bu mag gaaw jaay de ma leeral nga dem jëli bouche bu gudd foofu du man de la nga jangi si nga àggee benn premier mumbin nga taxaw alhamdulillahi rabbil alamin 41 laxataa tiilu 41 nga soog a wokk saa soxla nga soog ko taal nga dem commencé waatee commencement du continuer de loolu la ñu wax ko 7 mumbin nga dem commencement waatee nga ñëw romb premier nga taxaw deuxième arrahman arrahim 41 xaxataa tiilu 41 nga wokk saa soxla nga taal deuxième waaw boobu la nekk arrahman arrahim après nga dem commencé waatee ñëw romb premier deuxième nga taxaw troisième maliki yawmi diini 41 naxata xaxataa tiilu 41 après nga dem commencé waate loolu ngay def nga ñëw maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 41 nga naxataa tiilu 41 nga taal ko deuxième cinquième mumbin
Hedna siratal mustaqima 41 jahatatilu 41 sixième mumin siratal ladina namta alayhim 41 kahatatilu 41 jaamuñe di xaafla jaam léegi nga dem septième chaque fois da ngay dem commencement nga ñëw gayrul magdubi alayhim wala daan lii na 41 amin ak waxtatilu 41 mais xam waxtati lamu kana jakada jakada mu sama boobu de lamu xana jakada loolu moom boobu moo seen yaay léegi fi nga pare jàngi sa duwaaw yaasin nga bàyyi si fekk na da ngaa bëgg defal ku baax bàyyi saafara mu lekk yëpp mais xam nga loo nekk kéemaan kii nga mujj taal dernière bi boobu moo jee avant première bon si nga bëgg defal après maintenant dinaa expliquer leen bon si nga defal bi suba util sa ginaar bu weex nga fanaano si nga julli fajara rek attaqué ko si nga pare dama rey sa ginaar sa njabootu ñu lekk ko rek parce que xam nga yaasin loo bëgg nga saraka daa gaaw de très dur nga tuur direct très fort léegi sa njaboot yi yéen da ngay lekk mais affaire boobu may na laa juróom-ñaari jour da ngay gis résultat bii nii damay defi nii du lay la wax maa ko yaasin man xaw ma dara yaasin kese lay jàpp kalbul alquran loolu leer na voilà boobu bii moo position boobu ma ñëw fii bii ñu wax ko Adama bii ni ñu wax ko Mouhamadou Malijou Bambara day wax ko Malijou nga bindi bii 450 nga bindi bii 45 bii nii amul benn problème da ngay wutul saafara rek defal ko nga rey da nga am xaalis damay jox ko raccourci am ma turaabu de mais liggéey chaque turaabu loolu liggéey ko ne xam na tuuti xam ma bari de mais xam naa tuuti bii nii bii moo kii nii fat naa tur bi sax waaw Youssouf waaw Yunus voilà tontu ah Garia voilà Yunus hôpital voilà Yunus bu njëkk bi ban la Adama bii Adama bii Muhammad bii Yunus mais bokkul de bii nii bokkul ak bii de ci benn affaire la quoi. bii kese da ngay defal parfum da nga am xaalis mais bii nii ngay bindi nii nga boole ko ak ngeer voilà ngeer ou bien foie si nga bëgg da nga dindi nga boole ko ak foie xob wala kii. foie non pour ngeer bi xob wala. xob lay waxee. pour sangu ou bien nga boole ko ak foie nga lekk da nga am xaalis. bii nii da nga am na yeneen turaabu si nga defee loolu si nga pare liggéey nga toog ko ak ñambe beneen ñambe façon boobu. mais bii moom boo ko bindee doo def dara. non parfait nga defal parfait ñaari parfait kete parfait bi nga neexee. ñaari ñoo ànd. voilà ñaari ñoo ànd. Adama Mohamed. voilà ñoom ñoo àndal. Adama. am na beneen maa ngi ñëw am na beneen chaque jour dinañ jóge si nga binti bi sa ci ginnaaw sa portable. orange moo nekkoon dinañ la woo Jokalante card. boobu. turaabu moo gën a joon. ñàkk xam la rek. nga ne boo ko bindee sa porte ban ngay bind sa porte. ci ginnaaw couverture bi. waaw. nga bindi ko foofu. mais ñetti turab la dina leen indi. waaw incha allah waaw. si nga bindi boobu ci ginnaaw essayé na. da ngay jékki-jékki ñu woo la envoyé na la bi orange moo nekkoon du manqué. macha allah voilà. ba xaaj ba dana bari ba du doon ay kii. xaaj bu bari lañ lay yónnee. en tout cas saa wërsëg nga am. Ça veut dire c'est-à-dire. Bon, maintenant, je vais reprendre en français. Attends, je vais...